salaamaaleykum mbokku internet Ndanene TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane di leen ziar bu baax ci weeru koor wi di ñaan yàlla suñu borom tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañu yàlla may yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di baal ñëpp di baalu ñëpp di ñaan suñu borom lépp luñ ci jaamu yàlla na ko nangu mbokk yi ñu ngi tey fii ci ginnaaw raay seet champion bi nga xamante ni mooy Prince mbokk yi mu am combat si digganteem ak Modou Anta mbokk yi lu metti dal leen mooy bi nga xamante ni seen combat daanaka ñetti fan moo si des xaw ma ñeent ñu war a sëgg benn arrêté génn au niveau du ministère de l'Intérieur la police nationale ñu ni duñ couvrir làmb buy guddee il faut ñu wàccee heure dugal benn arrêté ñu arrêté combat yëpp arrêté journée bi imaginer mbër mu préparé ba sa combat des 2 jours 3 jours ñu ni làmb ji amatul mais làmb ji nag jàppaat nañ ko beneen tax balaa ñuy dugg ci loolu yëpp nag ci biir waxtaan bi dinañ xool Prince li mu daj ma day metti bi mu yëgee nouvelle boobu nu mu ko def ñu jàppaat làmb ji nan la ko def mais loolu yëpp mbokk yi balaa ñu ciy xam balaa ñu ciy dugg dañuy bàyyi mbër mu nuyoo saafonte ak mbokk internet bi soog a dugg ci laaj di ko laaj mu ñuy tontu ñu waxtaanee ko mbër siyaar naa la. waaw maa lay delloo siyaar waaw di sant yàlla bu baax Babacar di la nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay waaw di nuyu tamit sama caméraman bu baax. bi mooy Galo. waaw di nuyu Galo bu baax ak ñu fekk ñëpp Babacar waaw comme nu nga ko waxee rek waaw tey jii ñu ngi si weeru koor di ñaan yàlla tamit waaw ñu woor ko si comme ñu tàmbali ko si jàmm yeexalee ko si jàmm ak salaam tamit waaw léegi lu waaye ñaan tamit si weeru koor bi yàlla na ko suñu borom defaral waaw ndax dëgg bi tamit jàmm rek a fi xaj dëgg la ñaanal ñëpp jàmm tamit dëgg la loolu am na solo mbër ngeen waajal seen combat comme ni ma ko waxee ba nga xamante ni ñetti fan a si des wala ñeent nan nga déggee na ak nan nga yëgee na bëri waaw comme nu ko gars yi yëgee rek tey affaire yi ma wax dëgg yàlla comme lu may wax rek métti na si ñun torop waaw mais amaana tamit lu mun loon ñaax la moo tax instant yi fàtte nañ ko ba focus leneen lu ne suñu kanam waaw mais buñ si doon wax tey jii fii la ñuy jógee ndax métti na tamit ba fu métti yem waaw en tant que mbër bu ndaw tamit waaw ngay préparé combat ba desul lu dul 3 jours waaw ñu annoncé la ne la kat làmb ji mënatul am te léegi moom moo tax waaw mu métti loolu tamit mais tamit sant nañ yàlla bu baax xëy na tamit loolu dafa gën suñu rek waaw ndax suñu borom dëgg la loolu bi mu amee nouvelle bi wàcc terewul mbër da ko continuer parce que mën nañ ne bu desee ñetti fan mbër mi mën nañoo xam ne bu parewul dootul paree entraînement yi boobu biñ ne arrêté am na terewul yow fi nga nekkoon yaa ngi fa da nga wàññi wala da nga yokkaat wala da nga di continuer rek ci biir bi nga nekk. waaw ba léegi rek comme lu ñu wax rek ndax ñun moom tey ay xale ndaw lañ waaw amaana tamit suñu rêve yëpp mooy nekk champion ba dem ba téye ko le roi des arènes mais ba nii ay mbëri ndaw lañ jàppee suñu bopp waaw moo tax tamit dañuy focus rek bu ñu xëyee nekkaat si ni ñuy war a nekk wax dëgg yàlla làmb yi nu mu yàqoo préparation bi métti woon na torop waaw comme lu may wax chaque jour rek boo xoolee génn yu diggéen waaw dem pour secteur di ko préparé tamit ndax combat bi tamit am na fu ñuy toll dëgg la waaw mais en plus dañuy masaw tamit ñu nga xam ne tamit doon nañ sonn bu baax waaw nga xam ne mooy commission musique bi nga xam ne waaw mooy tamit staff bi encadrement bi supporters yi effectivement wax dëgg yàlla dañ leen di masaw bu baax waaw gars yi ñu ngi doon waaj làmb ci ñuy defar seen i tiset am na ñoo xam ne préparé woon nañ seen i dafa laal ñëpp la laal dafa laal ñëpp mais dañ ciy sant yàlla daal suñu borom noonu la ko bëggee woon waaw di jox gars yi RV la 4 avril incha allah nañ ko wàcc di ñaan ministre bi tamit levé affaire yi rek waaw ndax yaakaar naa ne instant ñun moom la ñuy déglu waaw levé affaire yi mën a bëri quoi waaw mais yow am nga yaakaar ñu levé ko parce que bu ñu jàppee 4 avril boo xoolee 4 avril juste rek dañuy korité rek yem ci 4 avril ñu jàpp date boobu parce que ñu ngi génnewaat publicité bi kon yéen am nga yaakaar ne incha allah 4 avril la am nga dina taxaw maanaam avant boobu ministre bi dina levé ak benn message booy ñaan rek en tant que mbër en tant que waaw am naa si yaakaar bu baax ndax boo xoolee dégg naa ak tamit message bu Gaston production bi waaw dalal nañ tamit suñu xel bu baax waaw te am nañ yaakaar ne la 4 avril bu yàlla defee jàmm rek làmb ji dina am message bi mooy lancé mooy waaw ministre bi tamit ñu ngi koy tàllalaat suñu loxo bu baax ñu ko wax ni ñun ay xale ndaw lañ waaw te boo xoolee ñu yaakaar si làmb dafa bëri torop muy man ak sama yeneen morom waaw di wax ñun amuñu lu dul sport tamit waaw nañu jàppale suñu làmb parce que mooy suñu sport national waaw muy
muy président Bassirou Diomaye Faye waaw di monsieur le ministre Ousmane Sonko tamit di leen wax tamit ñu jàppale ñu bu baax sunu làmb bi parce que ñun moom lañ am waaw parce que amaana tamit jeunesse bi lu bëri changé na si jeunesse bi léegi ndax lu si ëpp tamit lu bëri ñu ngi sensibiliser seen koñ yi gisee nañ leen dara tamit dëgg la waaw ñu dimbali ñu sunu làmb yi rek ñu jàppale ñu si dëgg la man tey jii dernier face to face bi ma fekk leen fële restaurant Le Calon maa ngi ko woon sa diggante yaag Modou Anta mu doon journée bu face to face bu tàng jër ma gis ton bi Modou Anta teg niveau bi foo xamante ni nii maanaam si biir wax sax si communication da ngay dégg mu mel ni nawloowu la loolu laa gis si kanamu Modou Anta keroog Modou Anta mi mel ni nawloowul ñëw di la jéem a offensé di dugg sa gaar lan la lu xew. waaw loolu moo am sax waaw nawloowu ma waaw parce que moom comme moom champion bu ko nit ñi di wax ak moom lu mu jàppee noonu la nekkee champion te lu ko raw mu ngi si man ma toogaale ko waaw xëy na tamit lu ko dal noonu dal na ay morom yu bëri ñàkk ma naw la ñàkk xam tamit kan mooy Prince waaw mais bu yàlla defee jàmm daal bu ñu sëgi bëri dina ma respecté dina xam ne gënuma nekk champion mais yow par contre yow man gis naa ne respecté koo jox cër la lu waral loolu waaw respecté naa ko mais dafa dem ba si digg moom mu bëgg a yàq loolu waaw moo tax tamit ma indil ko leneen tamit loo xam ne beneen visage boo xam ne dina xam ne tamit booy bi amaana tamit respecté na mais teewul tamit feneen fu ma ko woo mën na ma ko wuyu waaw ndax tey bu dee xale maa ko gën a nekk xale waaw te man dawuma dara ndax moom tey jii mag la mu war a wane bon exemple man muy xale du ma ko wane waaw si lu ma woo dama ko si wuyu lu mu la woo nga wuyu si ko waaw mais teewul tamit maa ngi ànd ak sama xel du ma tëb mu ko dépassé ko mais bu ma dépassé wala mu wax lu mu war a wax tamit dama ko siy wuyu dama ko siy wuyu parce que làmb la bu jeexee jeex na ñu xam Prince parce que boo gisee àdduna yëpp xam nañ comme communication bi encore une fois Prince ñëpp si yar ak teggin lañ ko xamee est-ce que di nga nangu Modou Anta yóbbu la ci niveau boo xamante ni askan bi kenn xameewu la waaw moom wax dëgg yàlla mënu ma wax loolu lu ma bëggul wax waaw xanaa mu neex mais mënu ma wax loolu lu ma bëggul wax waaw ndax amaana tamit làmb moo gën a métti signature waaw da ngay ne si digg géeru gaa yëpp wër leen teewul da ngay ànd ak sa conscience tranquille kon signature mënu ma say affolé wala ma si am tamit beneen esprit boo xam ne beneen dépassement lay doon ku ma si dégg tamit di ma si leeb ak yooyu noonu dëgg waaw parce que man doxewu ma noonu quoi ndax dañ maa yàq comme ni ma yàq chaque jour rek waaw dëgg la Pape nuyu naa la waaw maa lay fay di wax ne auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim maa ngi baal ñëpp ak waaw Pape lii lu mu doon tey baal ñëpp ak waaw kontaan rek laa ilaaha illallaah garo kii mooy Papi Ndiago Papi Ndiago bi ngay dégg maa ko Prince kii mooy Papi Ndiago mais ni mu duggee man damaa tiit sax lii dafa bari Papi dolli ma sant yàlla rek alhamdulilah di santaat yàlla bu baax a baax a baax di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak di nuyu sama sëriñ maam sa àndam Mbàkke borom Daaru Salaam borom dërëm ak ngërëm waaw boo xoolee fi xam ne fii pencum Daaru Salaam la ndeysaan waaw yor teggin rek waaw moom rek lañ fi wane saa su nekk moom la ñuy doxee waaw comme lu booy bi wax rek waaw mais dam leneen looy ñoo dam lu yor teggin boo ñëwee fekk ko fi waaw xam ne ñoo la ko ëppale fukki dina juróom-ñaar tax si waaw fii la buujoo fi la xotee ko waaw laa ilaaha illallaah mais Papi ma dellu si li ma wax Prince rek laa ciy ñaaraat tuuti ñu def benn résumé ngeen waajal combat ba mu des ñetti fan ñu ni arène yàmb di yàqu nan ngeen dundee loolu waaw dundee ko dund bu métti waaw xam nga ñu nekk ay xale xam nga yaay yéen yaa xam ne ñu am na yéen yaa xam ne ñu jël combat boo xam ne ba ñu ko jëlee ñëpp gis nañ coow bi si am plus de 6 mois xam nga mbër mu ndaw jël combat boo xam ne xam nga date bi yegg na 6 mois xam nga ñu mu defal di ko muñ ñu ngi ànd di ko muñ di ànd ak moom di entraîné suba ngoon ko dégg bu jëkk dese loolu ñetti fan a des ñu bëri xam nga yàlla def lu gën ne lamb ji amul waaw mais loolu dañ ciy sant yàlla bu baax mais lu métti trop waaw di waxaat ñi ngànka lamb tamit xam nga nañ yërëm ñi nga xam ne dañoo nekk seen lamb nekk ay ndaw seen loxo jëlu seen ginnaaw xam nga tey amaana comme lu mu wax rek tey lamb am na loo xam ne changé na ko lu bëri si ñoom muy tukkal xam nga lu ma la muy presse muy ñoom ñeneen ak ñeneen ñoom dañoo yaakaar lamb tey ba si man mii di waa yow sax tey xam nga bëréew ma sax mais dem xam nga lamb am na foo xam ne xam nga dimbali na ma fa dëgg la waaw xam nga ñu xam nag xam nañ fi ñuy waxee bu baax xam nga ñuy bàyyiwaat xel bu baax a baax xam nga waaw du ñu dawal Sam Fall xam nga di ñaan CNG bi xam nga waaw ministre de la justice bi lépp ñu wàccee affaire yi ñu bëri ko la parce que contrat dafa métti waaw dafa métti du ma nëbb contrat dafa métti quoi parce que boo xoolee durant booy bi jël combat ba léegi xam nga si contrat la nekk si dafa tënk si ay loxo nit tey mënul dem fenn mënul def dara xam nga moo tax daal dañuy ñaan yàlla daal lu mu gën a gaaw ñu bëri ko si avril bi incha allah rabbi xam nga tàggali ko gaay incha allah loolu ñuy ñaan yàlla te gars yi am nañ ci yaakaar incha allah rabbi waaw mais ma gis la keroog bi ñu ñëwee restaurant Le Calon ñu def bi gars yi sa waay bi ñu taxawee ñoom ñaar ñu am ay kàddu ñu waxante
même bi mu jeexee gis naa genre ñu yebal leen yéen ngeen génn ba pare ñuy bloqué Modou Anta ba ngeen sori mu war a génn lan moo waral tension bi fi mu toll nii làmb ji nu mu gën a jege rek ñu gis niveau bi di yéeg tension bi. waaw parce que làmb la. waaw dafa nekk làmb joo xam ne làmb bu ñu jaral la. waaw mais yow lépp si respect lañ koy def. waaw làmb ji ñu jaral la parce que moom boo xoolee sax yaa ngi wax ne moom day suuf si sama booy bi. waaw di jéem a xeeb booy bi mais moom mu ngi xeeb musiba. mu ngi xeeb lan musiba. mais Modou Anta nag champion la. non champion la prince champion la mais Modou Anta ñiin daan ci làmb Zarko mii téye xale yi di leen fete Modou Anta dafa am fu mu jaar ak moom ak ñeneen ak ñeneen champion la de. waaw loolu yàgg na bu njëkk ba ngay wax boobu champion la woon quoi mais léegi champion la quoi. Fabi wuy ma bu fi andi bul gën a merloo Modou Anta li ma wax bu ko gën a merloo nga ni Modou Anta lan la léegi. ma ne la bu njëkk champion la woon quoi Modou Anta bu njëkk champion la woon mais léegi champion nga quoi da ngay xëpp. kan moo koy xëbal. booy ba ko gën a dof bu ñu yeggee jour incha allah day xëpp moom champion la nekkul champion quoi. mais Fabi li mu wax nii mu ni Modou Anta champion la. champion la kay day xëpp. wala deme la. Modou Anta kay déggoo lu ma la wax. aar bi wàccee loxo moo ko fi bàyyi. nga ni. waaw léegi day guddal jël de comme noonu rek sëgg jàpp sigi mu jeex. sëgg jàpp. sigi mu jeex moom mënul bañ loolu. la ilaha illallah mais nga ni yow champion la wala deme la ban la ci. non moom champion la man li ma la waxoon laa lay waxaat moom champion ba mu koy nekk ay 2015 ay 2016 boobu booy bi sax judoogul boobu booy bi sax amaana sax xam nga muy fond say mbabat. waaw xam nga wala. waaw mais dem nañ ba 2024 moom na xam ne champion la du champion baa ngi ni toog. njool mi. waaw njool mi quoi. mooy champion bi. mooy champion bi. mais ban message ngay sànni Modou Anta. non man lu ma koy sànni xam nga mooy lan mooy na yaru. waaw parce que nit ki xoolal yaru lu mu la mayal doo ko xañ. waaw te fu muy jógee dafa sori. Thiès lay jógee. mais nee na miin na leen bëre naag bàcc seeraas ngeen booy Pikine yi bëgg a ñëw mu jaay leen train booy Pikine yi reculé moom kenn wax bàyyi ma moo ko wax ma dégg ko. non loolu bu ko waxee xam nga ne day neexal wax. parce que keroog bi muy jógee Thiès moom laay goote rek a ànd. ku xam ne jógee Thiès ñëw. mais gis nga ba ñemee signature bi nu mu demee simi ñëw yoxoon nañu dem leen. fala ma fekk. waaw kon kay jeex na kon am na loo xam ne du ay ñii wala ay nii yow waxuma la ay boy yi rek mais benn boy bu gën a ndaw rek mën na maîtriser Modou Anta parce que bokkul ko waa moom lu muy daw noonu gars dañu ko dund démb xam lu si nekk bàyyi ko ñëw toog nekk si yoonu siratal mustaqim waaw moom nag moo si doog a jot yéen dawatu leen loolu. waaw parce que moom déggul moom champion mu lay wax mu lay wane confirmation bi dëgg la rek moom fu mu doon dafa bëgg a jugaat parce que bu xam omo xam ne boo ko defee si ndox boo ko yëngalee day xëpp soo kilin la wala ban omo la. moom daal bu yàgg bi la soo kilin bi waaw jamono ñoom kii soo kilin la waaw mooy bu yàgg bi yow nga ni Modou Anta soo kilin la ba soo kilin la comme Modou Anta di nga gën a mer loo Modou Anta de. parce que sëñ Bamba lu mu gën a baax ci booy bi gën a mer gën a baax mu gën a moom moo ñu woo si lii nii moom ñun si yar tegal nga doon woo mais moom moo ñu woo si lii quoi affaire ñàkk teggin waaw mais comme lu booy bi wax rek lamb la waaw mais bu jeexee jeex na quoi waaw loolu la rek quoi loolu lamb lu ma koy wax ñu ñaan yàlla dakkat incha allah rabi si indépendant ñu ñaan xam nga ñëpp génn digén gën a laay ñëpp génn ànd ak seen toog di dem def ko nu noonu def rek sëgg jàpp rek si mu jeex di ñaanal sama rakk tamit Baye Sarr waaw champion grand champion nekk ndaanaan nekk bu baax nekk nit am yar ak maam Cheikh Rafa di jox ay magam cër waaw déggoo ma ne tey amaana sax bu demee nii sax amaana am na lu ko waral waaw mais ay xale ndaw lañ ay kër yu ñu lañ yor ñàkk ñu dara waaw dañu raam rek yàgg incha allah dinañ teg si ko ñaanal nag man suma mooy du fan ak plaisir quoi man moom buñ toogee moom moo mën a wax parce que fu mu teg mbër la ak fu mu teg Baye Fall yi waaw moo tax ñun taw feex rek lañ koy ñaanal daal waaw Baye Sall man foofu yor turam quoi waaw Lab Soli sëñ Sa maam Sall ndeysaan jàmbaar la loolu am na solo yaram kenn yow non kenn yow ñaanal ñëpp maa ko fi am fii sama secteur la yow fii daa am yow fii war ba fi ñëwee loo bëgg na ko fi am ndeysaan parce que loolu tey démb la waaw te démb waroon ñu naan tey daal waaw dëgg la waaw di leen ñaanal daal xam nga yàlla ngeen dem ay télé waaw ay rajo li ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla na ko suñu borom defaral si barke weeru koor bu sell bi jërëjëf dinañ gën a jokkoo yow incha allah rabi mbër kàddu gu mujj waaw kàddu gu mujj bi di leen jaajëfalaat bu baax rek ñu kontaan tamit si teewaay bi waaw di tamit encouragé waat tukkal au passage bu baax di ko gën a encouragé waaw mu gën see nekk waaw parce que maag moom tamit du làmb quoi te lu ma yéene sama bopp lu ko raw laa ko yéene moom tamit lu mu yéene boobu lu ko raw yéene na ma ko ndax man xam naa loolu te ñuy toog nii yëpp xam nañ li may wax waaw di ko ñaan yàlla na ko defal jàmm ba fépp fu mu teg bëtam ci làmb suñu borom yàggale ko amiin waaw di nuyu waale tamit magam maam si Fallou au passage bu baax ak Bada ak Khadim Pakala wax dëgg yàlla ak booy nii yëpp tamit di leen jaajëfal waaw di nuyu tamit sama grand Daniel wax dëgg yàlla Daniel moom sonn na si combat bi trop muy Daniel keneen ak keneen tamit
waaw di wax gars yi tamit nañu waajaat bu baax la 4 avril waaw nañu waaj la 4 avril bu baax ñu ngi seen mbër seen doom yàlla may ñu ndam ñu ñibbi feete ko neex ndax tamit soxla nañ ko bu baax waaw di sant tamit ñuy sonn si man ñëpp ak fépp fu waaye mën di nekk rek waaw maa lay sant bu baax ak képp koo xam ne mu ngi bëggee presse fu waaye mën di nekk di la wax nga jàppale ma sama combat bi rek jàppale ma si bu baax defal ma si ay ñaan di sant waa Pikine bu baax rawatina waa ginnaaw raay tamit képp fu waaye nekk di bëgg xanaa maa lay jaajëfalaat bu baax di sant tamit suñu sëriñ maam si ànd Mbàkke borom Daaru Salaam di nuyu tamit suñu Ousseynou Fall wax dëgg yàlla waaw di sant ñu sonn si combat bi yëpp am na tamit ñoo xam ne wax dëgg yàlla jot nañ jàpp si combat yi passé waaw wax dëgg yàlla ku si mel ni ay Maam Ndiaye Savon wax dëgg yàlla ak sama grand Bamba waaw Bamba borom ginnaaw raay wax dëgg yàlla ñoom ëllëg ak ñëpp wax dëgg yàlla combat yi bëri nañ tamit ñu si jàpp ñoom kaaw man wax dëgg yàlla jàpp nañ si bu baax mais di leen wax ne tamit ngeen gën see jàppaat rek waaw ngeen gën see jàppaat jàppaat nañ la 4 avril bi tamit maa ngi woowaat ñëpp ñu jàpp rawatina tamit autorité Pikine yi waaw maa ngi woowaat autorité Pikine yi bu baax a baax waaw di nuyuwaale ñoom Albert Diène wax dëgg yàlla ñoom ñëpp jàpp nañ si kulum rek juum waaw sama mbokk bépp ak combat bi tamit wax dëgg yàlla di nuyu tamit Papis borom wan isi ba wax dëgg yàlla moom tamit gis nañ loxoom si combat bi waaw di nuyu ñoom Véri Afia yëpp ñaanal gaa yëpp jàmm tamit di nuyu tamit sama mbokk chrétien yi di leen ñaanal tamit kere mu jàmm waaw dëgg yàlla parce que ñoo ko bokk parce que ñoo ko bokk waaw dëgg la ñoo ko bokk te nag ñun benn bopp la Sénégal ñu nag ñoom benn lañ waaw dëgg la kàddu yi am na solo mbokk internet Ndemen TV lii lañ leen andiloon tey fii ci ginnaaw raay fekk fii ci nga xamante ni mooy Prince ñu fii ñëw waxtaan nag moom ci digganteem ak Modou Anta xam ngeen le 4 avril lañ ko jàpp incha allah fii ci arène nationale fekk fi frère am bii di Papi am ay mots yu sànni Modou Anta xam naa ne day gën a merloo Modou Anta nee na Modou Anta champion la nekkatul champion la dem ba ci biir ne omo la mais nekkul omo bu bees bi sax omo bu yàgg bi Sokilin la Modou Anta dégg nga li la Papi wax Papi nga ni ma ne ko Sokilin nga omo bu yàgg nga ni mu ni Sokilin la omo bu yàgg la comme noonu comme noonu jaa ngeen jëf di nuyuwaale tamit sama doomu ndey Maafe waaw ak Bagar Siri sama doomu ndey di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may tan yàlla na yàlla foofu boppam moom nekkaat si activité yi amiin jaa ngeen jëf di nuyu tamit Gana doomu ndey Pa Souley Pablo wax dëgg yàlla sama waale day sonn si man tamit sama doomu ndey Pablo Escobar ak sama doomu ndey Mokojo borom Barça Mokojo mooy borom Barça waaw moo yor dernier butéel bi quoi moo koy sotti rek ma jaaxaare moo ànd tër ko kay la ilaha illallah noonu la demee loolu am na solo jaa ngeen jëf bis en lo